dess yaro ci es docteur Papa Dia waaw magge nak fu sorewul dara fi grand ties manam nek amerique lu toll ni ci ñaar fukki at ak juroom ah tambali fa liggey tambali nak fu xawa soufey sax mën na ni waye yalla sutural ñu bañu am experience ba monté fa ben organisation bu ñuy wax African Leadership Group organisation bi nak day yëngu ci li yombal nek lu ni émigré africain yi fofu ci États-Unis parce que xamnañ nit bo démé dëkk déglo lak bi xamulo buntu yi ngay jaar pour am liggéey xamulo buntu yi ngay jaar pour am fo dëkk way da fay jafé té dëkk bo mënti dem bu melni États-Unis li nga xamni mom ngay ñëk soxlaal moy mbiru keuyit no mëna def ba am say keuyit pour mëna am fo dëkk no mëna def ba am ay keuyit pour am liggéey donc loolu ñun dañ ci yëngu dañuy yëngu itam ci mbiru kom kom ndax japp na ni gep immigré africain lutax ngay juggé fa nga nek ngir outil kom kom fenen pour dimbali sa bop ak dimbali sa famille donc manam ci mbiru liggéey ak ci mbiru business jënd ak jaay dañ ci jappalé doomu adamé itam mbiru ñang parce que japp na ni aduna lepp loy def mu mëna jëm kanam il faut nga nango jang wa jang rek yamul ci tok ci école jang yi bari na ay façon manam formation manam waxtaan ak sax di wéccanté ay xalaat loolu yépp ci xétu njang la donc loolu organisation bi ci loolu lay yëngu aux États-Unis wa ñu dem nak toll fo xamni japp nañ ni liggéey bi delu jot nañu indi ko fañu soxé ko ndax limay wax souvent bay sey wawi tank donc loolu ñu indi wat fi Sénégal ñu fi présenter African Leadership Group bu Sénégal vraiment pour jappalé pas uniquement doomu sénégalais ndax jappalé suñu bop ndax ku nekk fa nga yéwo bo fa défé sa dërëm sa bop nga jëk jappalé donc loolu liggéey bi nak ma ngi koy def ak and ak ay doomu ties waye di wax association bi bien vrai que ñi ngi koy démarré ties waye association la bo xamni da fay servir tout le territoire sénégalais donc African Leadership Group Sénégal ñi ngi koy démarré ties waye xamna ñi yene bi moy yobbu ko ci yenen dekk yi donc loolu ñu indi won fi def présentation bi waxtan de journaliste wax nga ni ñak ak juroom ngeet Sénégal notamment ties bi nga ñëwé gis ndaw yi ban jangat nga am waye ma ngi doon dem ak ñew waye bima ñewé gis na ciopoté ci ties ndax ties gën na yaatu ties gën na bari nit donc bima ñewé gis ndaw yi vraiment amuñu liggéey nek na lo xamni dis na lol sama xol wa ñun nak ñi ngi def ay djégo tiji nañ ci benn compagnie bo xamni ñi ngi employer ay nit am nañ yéene itam tiji yenen compagnie parce nit lepp loy def liñ ci wara jital moy nit ki ngay sekkal nak la ci mëne gisé bopam nak la nga ko mëne créer comme comme mu yok donc pour man ndawu Sénégal ndawu Thiès li jitu li ñu gëna soxla moy xey waye xey nak do ko amé nonu il faut nga nangu kula jangal il faut nga nangu jang il faut nga nangu deglu il faut nga nangu commencer fa ci meuna soufé pour meuna dem fa ci kaw donc message may am pour ndaw yi itam ñu bayyi xel ci lool xam xam dañ koy tatane xam xam dañ koy sakku donc ndaw yi fu ngeen mënti nek bayyi leen xel ci kan ngeen meuna andal ak fan ngeen meuna tambalé pour sakku xam xam bo xamné dina leen yok nek ci ties yep mais limay yok ci lool rek ñun suñu organisation du organisation bu politique manam ñun sanni luñu wax ni kenn mu sanni carte ñun politique biñuy def moy jëmele doomu adama ca kanam waye limay wax rek soxla nañu lekkolok ñom waye ñak lekkolok ñom duñu téré defit liñu wara def donc ñun am nañ ci intérêt liggéey mais ñom am nañ intérêt itam ci liggéey donc ñi ngi leen ni lancer appel bobu wa mais lolu gëm na ni sax ñom ñoo ci gëna gagner ndax ñun liñuy def ñom ñoko ron def ñom ils ont la responsabilité outal ndaw yi xey sam ndaw ñi sam karangi rew mi waye ñun buñ ci indé dara donc ñum ñom lañuy jappalé waye encore xam nañ dëkk bi nu mu tëddé ñun li ñuy yëkëti nak moy des actions parce que dëkk bi toll na fo xamni ni soxla yi bari nañ waye soxla yi di ñun rek ñokay safral ndaw yi nga xamni dañoo soxla xey dañuy ñëw and ak ñun ci liggéey bi ndax yow do tok fele ba xey ñëw ndaw yi ci nekk di liggéey ñu bayyi leen fi yow di la jox xey bi donc képp ku ci bëgg jëriñu da ngay ñëw jëriñ liggéey bi ñuy def ba paré nga mën ci jëriñ yow xara ñu jël wa lolu moy mbiru entrepreneuriat wa donc lolu bon limay wax nak model bi nga xamni mom lañ am amerique du meuna yam ak model bi ñi indi senegal ndax réalité yi bokku mais lima meuna tontu ci sa question moy effectivement ndaw bu nek paré nañ ci accompagner ko waye limay insister accompagnement du xaliss rek
ndax ci ngay jox business te jangaloko ni ñi défé marketing jangaloko ni ñi défé communication jangaloko ni ñi défé économie koku sank ngoko donc accompagnement bi li ci jitu moy éducation jangal le kep ak noy défé business plan ku ci and ak ñun nak bañu tagat la ba nga am lolu lepp financement bi su boba dina yom du jafé donc accompagnement bi mom a priori dañ cey def inshallah l'immigration clandestine plewol ci Sénégal way ci Afrique yépp pour par exemple nga dem ñew indi projet bo xamantene taw yi mëna ci dir mais tax mënañ ubbé projet bi ni que ndaw yi mënañ ci jëfëndiku ngir mëna tok tékké Sénégal wa man biiru immigration dama kay wax souvent di jaajeufal ñi fi né parce dama wax souvent ni ku melni man dama nekk fi affaire yu metti dama nan dama daw quoi daw dem outil mais amna ñu fi nek affaire yu metti dañoo tok diko jaayante donc pour man immigration bo xolé le monde amérique liko tagat ak liko teunk moy immigration parce que ñom seen dëkk bobu lutax mu développer dëkk yëpp ñëw walli wa sifa dajalé xel yi donc immigration lu jaadu la waye ci kaw bu jaar yoon immigration di jéggani di jaar ci geej lolu gamna ni du immigration bu baax mais bu féké ni bu jaar yoon la légalement lu yennu manal lima ci wax itam ku dem outil mo xam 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 mo xam kom kom jaadu na itam nga mëna delu ci fa nga joggé dal di def donc ñun lolu lañuy jëm on incite les jeunes ku ci mëna dem ci dem bu yoon pour outil xam xam mais lolu dañ lay accompagner